أعوذ بالله السميع العليم من الشر الشيطان اللعين الرجيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. قد استفى المصطفى من مصطفى وصفى ذا المصطفى وصفه من عجل قرباه فحقق الحق والحق حقه ولا يحق كحقه صلى الله عليه وسلم. mbokk yi xam ne Asrar TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar te di leen jox seen wàccuwaay te di amaat contentement bu baax di delluwaat ak yéen ci seen chaîne bi nga xam ne mooy seen xam ne Asrar di seen boo xamante ni ñu koy faralee di wax rek mayuñ jën dañuy jàngale nan la ñu nëppee jën ndax daañ fi jàngalee mbooleem xeetu xam-xam yoo xamante nit war na ko jëriñoo te mu jëm ci lu baax moo xam ci wàllu jubóole la moo xam ci wàllu tukki la moo xam ci wàllu bayre la moo xam ci wàllu place la moo xam tamit ci wàllu yëkkati ko ak ibbeeku yëpp daañ ko fi jàngale. waaye nag gannaaw loolu nag ñu ngi jaajëfal ñëpp képp ki nga xamante ñaa ngi abonné ci chaîne bi tey partage vidéo yi ñu ngi lay ziar di la jox sa wàcc waaye tamit di wax weer koor gi ñu dugg te ñu nekk ci mujjantal ba lépp loo xamante ñaan nañ ko ci yàlla defal ñu ko ci barke yonent bi bépp xeetu jaamu yàlla moo xam ci salaatu ala nabi la moo xam ci bépp xaatim boo xamante nii wala ci bépp secret boo xam ni da nga koy def ci waa barke weer koor yàlla na ko yàlla gaaw sotti ci barke yonent bi ñi nga xamante ni tamit ñooy abonné tey wéy di partage vidéo yi ñi nga xamante ñooy commentaire tey béggee seen bi nga xam ne mooy seen xam ne Asrar TV ñoom tamit ñu ngi leen ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm te bépp xam-xam boo xam te ñu ngi koy dugal jàpp leen ne xam-xam la boo xam ne bu wér la te dañ ci damm dara ndax léeg-léeg ñi jox leen ay tur wala léeg-léeg ñi jox leen ab xam-xam waaye xam-xam ba du complète waaye ñun nag lépp loo xamante ne naruñu ko joxe duñ ko tudd bépp xam-xam boo leen dégg nii joxe nañ ko ci seen bi ne nga xam ne mooy xam ne Asrar rek jàpp leen di ngeen ko jot waaye nànk-nànk rek la ñi nga xamante ni tam ñu ngi wootu jotuñu tamit ñu ngi ci tub bu baax a baax ndax dañuy xaw a jàpp lool ñi nga xamante ne envoyé nañu seen message te tontoo guñ ko tam ñu ngi tub buñ seen képp koo xam ne dañ ñëw woo dañ ñuy jot képp koo xam ne envoyé nga ñu message tamit ñu tontoon waaye tamit ñi nga xam ne ñooy envoyé message tamit nañuy gàttal vocal yi léeg-léeg da ngay gis vocal boo xam ne day mat ay 1 heure de temps wala vocal boo xam ne ay 5 minutes te daanaka duñ am jot boo xam te nii dañ koy lire daal ndax message yi dafay xaw a bëri lool te mënuñoo nekk tamit ci yite yëpp di wuy appel ba teg ci vocal kon ñi nga xamante ñu ngi vocal tamit te gisuñu seen vocal ñu ngi jéggal ñi nga xam ñu ngi woo ba son te jotuñu ñi ngeen xam ni jàpp rek ko waral waaye du yëkkatiku wala du yëg sa bopp daal waaw ñi nga xamante ni ñooy abonné tamit ci chaîne bi te nga xamante ni ñooy fidélité wala ñi nga xamante ni ñooy bàyyi xel chaîne bi tamit nañu wéy di abonné tey partage vidéo yi ndax chaîne la boo xamante ni dañoo ñëw ngir leeral naxaatekat yi ndax fi mu nekk nii ñi nga xamante ni ñooy gàmm dafa bëri ak ñi ras dem gàmmkat yi bëri nañu waaye raskati dem yi tamit bëri nañu am ñoo xam dañuy gàmm waaye am ñoo xam dañuy ras dem waaye Asrar nag dafa doon loo xamante ni xam-xam la boo xamante ni xam-xam bu fiir la xam-xam la boo xamante ni xam-xam bu kéemtaane la boo leen déggee ci samay vidéo maa ngi leen wax ni xam-xam léegi la réseaux sociaux yi baax rek wala léegi la xam-xam tasaaroo waaye da nga doon nekk ci ab daara jàng fa bay bëgg a dee nit daara yi xam nañ li may wax nekk ci daara bay bëgg a dee jàng fa bay bëgg a dee lu ne nga dugg ca wàccee kaamil ba sëñ ba yeewi la lim lay jàngal mooy toqantal ak faj ay bopp yu métti mocc la lay jàngal waaye du la jàngal li mel ni wàllu xaatim li jëm ci wàllu ilmu nujum ndax ilmu nujum tamit dinañ ci ñëw am na ñu bëri ñoo xam ne dañuy ci woo ngir seen wàllu biddéew pour ñu leen koy jàngal ndax xam sa wàllu biddéew tamit lu wér la xam tamit sa tabian tamit lu wér la xam heure yi ngay sangu ak sa biddéew lan mooy cosaan ba ak ban heure lay fenk baax na tamit dina waral lépp loo def mu sotti parce que nit ki balaa nga koo ñaanal faw nga xam biddéewam fan lay fenk ba pare waaw pour defa ko dara mu sotti moo xam tubaab nga bëgg a jàpp moo xam nit nga bëgg a jàpp ak koo mënti jàpp boo xamee tabian am ak biddéewam fan lay fenk ak cosaanu biddéew ba fan la ak ban raw xal lay àndal kooku defal ko dara mu sotti day yomb waaye loolu dinañ ci ñëw ci yenn vidéo yi bu soobee yàlla kon li ñuy ñëwaat mooy xam-xamu Asrar dafa doon loo xamante nii dañ koy jàng du doon sama papa bàyyi fi xam-xam yi rek ma ñëw di ko doon wóor na tamit waaye ànd ak jàng moo wóor comme ni ngay demee di jàng ci menuisier ba di jàng ci école ba noonu ngay ñëwee ci Cheikhul Asrar ku ko xam ndax wax naa leen Cheikhul Asrar mooy nit koo xam te dafa jàng ilmul xawaatim ilmul nujum ilmul adat ilmul fëlëk yooyu yëpp incha allah boo demee ba nga xamante ne dajale nga ko muy ilmul Asrar ilmul ki ñuy tuddee borom xam-xam mooy ki nga xamante ni ci wàllu Asrar mën nañ ko woowee Cheikhul Asrar mooy ki nga xam ne dafa maîtriser ilmul nujum maîtriser surtout ilmul xawaatim ilmul nujum ilmul adat mu fexe ko maîtriser yi ne boo ko maîtriser ba pare nag ci ngay dem ci Asrar lañ nay wax naan Asrar pour nga mën ko faw nga dem ci koo xamante ne daf ko xam dëgg-dëgg mu jàngal la ko ndax ñun ba ñuy jàng xaatim bunt bu ne yàlla xam na ko bunt bu ne bañ cay jàng fay nañ ci xaalis bi daal bunt bu ne maanaam bu dee musallas la 9 bunt la bunt bu ne bañ koy jàngale fay nañ ci xaalis bunt bu ne kaas bu ne fay nañ ci xaalis waaw yéen nag ngeen xam da ngeen ñëw abonné ci chaîne bi nga xam mooy seen xam ne Asrar ñi leen lañ koy jël xam-xam yoo xamante ni dañ nañ ci lu ne ndax li ñu faral di wax da nga doon sol sa dàll weñ dox fa ba mi mel ni Saalum dox ba fii nga xamante yaakaar nga fa xam-xam
nga dem foofu noonu ñu jàngal xam-xam yii da ngay yëkkati xaalis bi waxtaan la fay ko yii tamit nga bayal nit yii nga noor yii nga nawet maanaam daal nga daj lu ne ñu doog laa jox xam-xam ndax xam-xam moom jar na sol sa dàll weñ di daw ay kilomètres ngir fexe ko am. yéen ñi nga xam da ngeen abonné nag yéen loolu fekku leen si da ngeen toog abonné ci chaîne bi nga xam ne mooy seen xam ne Asrar ñu di leen jàngal xeetu xam-xam yoo xam te ni mën naa xam ni doo ko gis fenn ci wér gi muy wér ak ci yéene gi muy am ak ci leeral gi ndax léeg-léeg nga gis ni ki dañ lay jox ab xaatim wala ñu jox ab liggéey rek duñ la wax istixraaj bi ak istixmaal bi ñun nag dañ lay jàngal nan la ñuy nappee jën ba pare may la jën jàngal nan la ñuy nappee ngir boo bëggee kon nag gannaaw bañ jaajëfale ñi nga xam ñooy abonné tey wéy di partage vidéo yi ñu ngi leen di ziar yi ñëpp di leen jox seen wàccuwaay ñi nga xam ñoo ñu woo gis nañ ñi nga xamante ni ñoo jël seen teraanga dañu ko envoyé ci weeru koor gi ak bul weeru koor yal na yàlla barkeel leen bu fekkee aajo moo taxoon képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel seen bi rek yal na yàlla faj sa aajo ci barke yonent bi kon nag ñu bañ vidéo bi gudd kon nag tey dañoo ñëw ci li nga xamante ni moom mooy ñi nga xamante ne dañuy examen ndax ñu bëri fan yi yëpp dañoo jublu ci wàllu examen ak ci wàllu concours ñi nga xamante ne dañuy concours ci wàllu permis ñi nga xam ne dañuy concours examen moo xam bac la moo xam li mu mënti doon moo xam d'office nga lépp loo xamante ne da nga bëgg concours boo demee yàlla defal la ca ndam wala nga jël ci premier xam-xam boobu dañ ñëw ngi jàngale ndax ñu bëri dañuy ñëw dañu ko laaj ci wàllu examen examen nag incha allah moo xam ne ci wàllu bac dañ ci garantie am na ay secret yoo xamante ni nag dañ ñu koo jox waaye doon na secret yoo xam ne kenn du ko dugal ci YouTube waaw ndax am na fu boobu baax moom am na fu mu yem waaye am na secret yoo xamante ni ku ko bëgg da ngay doxal sa bopp wala ku bëgg ñu defal la ko da ngay doxal ba sa bopp ñëw ba ci fuñ ne ñu liggéeyal la ko ci sutura yàlla defal la ci sutura waaye am na yenn xeetu xam-xam yenn xeetu xaatim yoo xamante ni kenn du ko jàngale ci ab YouTube boo ko defee rek mag ñi rëkk sa digg de am na xeetu xam-xam yoo xamante ni ci wàllu garantie mag ñi dañ ci doon garantie nit ba du dugg police nit di garantie nit ba mu am examen nit di garantie nit ba lépp lu mu bëgg am ko yooyu xam-xam kenn du ko jàngale ci li nga xamante ni moom mooy YouTube ku ko bëgg nag examen moom incha allah am na loo xaatim yoo xamante ni képp koo xam da nga ko bëgg moo xam concours boobu mënti def buñ ci jubla bu àndee ndigalu yàlla te nga doon koo xam ne war nañ laa ñaanal bu la ci ñaanalee mu neex mu naqar yàlla dana defal sutura ci loolu ci barke yàlla waaw xam na xam-xam yoo xam ne kenn du ko jàngale waaw am na yoo xam te deru góor lañ koy ëwee waaye yooyu yëpp tey ne li ñu tax a jóg mooy ñi nga xam ne dañu doon woo sëriñ ci wàllu examen yi ndax examen dafa ñëw élèves yi sonn nañ te ñu ngi jàng waaw ñii ñu ngi bëgg examen ñii réviser nañ classe bi ñii ñu ngi ko bëgg a defaat moo xam wàllu lépp loo xam ne da nga ciy concours moo xam concours football la moo xam lu mu mënti doon moo xam jeu de marque la moo xam lépp lu mu mënti doon boo liggéeyee salle bi nga xam ne moom la ñuy jàngale ndax ndéew na secret la boo xam ne secret bu nëbboo nëbb la waaye tey dañoo ñëw ngir jàngal ko baaxee ko nit ñi ndax nit ñi élèves yi ci boppam dañuy woo nit ñi sëriñ buñ sañoon daal ngeen jàngal ñu loo xamante ni buñ defee examen yàlla danañu boole ci premier la wala buñ ci boole yàlla danañu boole te at ba ñay am bac ndax yàlla def nañ ñaanaloon daaw yëpp yàlla defal nañ ci sutura naan sëñ am nañ yàlla na yàlla barke lépp ci barke yonent bi kon tey nag képp koo xam ne da ngay def examen moo xam bac ngay def moo xam lu mu mënti doon ci wàllu concours nga bëgg boo demee moo xam d'office la nga dem yàlla boole la ca ña koy am boo liggéeyee xam-xam bii nga xam ne moom la ñuy def xam-xam la boo xamante ni xam-xam bu yéeme la wallahi xam-xam la boo xam ñun dañ koo def defati ko moo war a tey nag ñu génnee ko ñun li ñu wax léegi rek bépp xam-xam boo xam ñu ngi koy génnee xam-xam bu mag ñi la ñun xam-xam bu mag lañ fiy dugal ak xam-xam bu wér bëgg nañ bépp xam-xam boo xam ne buñ ko jàngalee kenn du ci dut baram ne lii caaxaan la waaw mag ñi buñ gisee lii dañu xam ne lii waa ji dugal na xam-xam bu kéemtaane waaw ndax ñun duñ dugal xam-xam boo xam xam-xamu coomo-coomo la kon nag ñu bañ vidéo bu gudd rek képp ko xam da ngay def wàllu examen moo xam concours la moo xam bac yi di ñëw élèves yi nga xam ne ñu ñu ci woo di ñu ci laaj di sonn loolu diñu ci sonal tey nag kon tey seen aajo faju indil nañ leen vidéo boo xamante ni wala xam-xam boo xamante ni bu wér la ci isa zulzilatul ardu zilzalaha kon yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg ci examen yàlla defal leen ci sutura da ngay bind saar bii di isa zulzilatul ardu zilzalaha boo yeggee ba ca maalaxaa nga bamtu ko juróom-ñaari yoon gis nga maalaxaa nga bamtu ko juróom-ñaari yoon xam-xam la boo xamante ni wallahi xam-xam bu kéemtaane la xam-xam bu yéeme te nëbb ñun dañ koo defati ko waaw ndax nit moom booy wax ci loo xam te da nga ko xam te mu wér loo ci wax rek dañuy foog ne da ngay duufal secret waaye ku ko liggéey incha allah te ànd ak ijaaba yàlla mën na la si defal sutura bu baax kon da ngay bind isa zulzilatil ard benn yoon nga koy bind zilzalaha wa axrajatil ard asqalaha wa qaala linsaanu maalaha gi ngay bamtu juróom-ñaari yoon doo yeggale saar ba da ngay bamtu maalaha ba muy juróom-ñaari yoon nga tëjee ko lii nag xaatimu Suleymaan lii nag dimanche la dañoo nekkoon ci dimanche vidéo bi dimanche lañ ko def moo tax ma indi li nga xamante ne moom mooy rawxaanu dimanche bi waaw bu fekkee nag lundi nga koy bind di tey bu fekkee lundi nga koy bind wala mardi bis bi nga nekk bis boobu ngay jiital bu fekkee lundi nga nekk bii ngay jiital teg ci yëpp jël dimanche teg ko ci ginnaaw xam naa dinañ ñëw ci spécial nan la ñuy dugalee xaatimu Suleymaan ak rawxaan jëm jàpp danañ ko jàngale ndax léeg-léeg nga gis secret yoo xam ne dañ la koy jox mais secret yi dañuy ñëw indil la fii waaye nii rek nga koy duggee rawaan bu ne dafa am bisu boppam bu muy dox ak ay xaatim yëm jàpp waaye loolu danañ ci ñëw kon da ngay bind isa zulzilatul ardu zilzalaha ba ca maalaha nga yaatal nga bamtu ko juróom-ñaari yoon soo ko bamtu juróom-ñaari yoon léegi nag suuf sa nga xamante ni maanaam koñ ba nga xamante ni wala école ba nga xam ne fa ngay defee examen
wala fa nga xamante ni fan la ñu yóbbu ngay def examen da ngay dem tibb ci 4 côté koñ ba moo xam ci digg ba da ngay tibb ci gauche droite ba mu mat maanaam 4 côté yi yëpp ci yu wër école bi da nga koy tibb ak ci digg école ba nga boole ko téere bi takk ko wallahi képp koo xamante def nga ko incha allah yàlla dina si defal sutura bu fekkee bëgg nga doon def yàlla da nga ko am mu neex na mu naqari mu da nga am bëgg moom kon da nga koy bind ba ci maalaxa nga bamtu ko juróom-ñaari yoon nga boole ko suufu école ba ngay xamante ni wala fa nga xam ne fan lañu affecté nga war a defee compo suuf soosu nga koy booleel suufu koñ boobu noonu la ko wër da nga dem tibb ci 4 côté yëpp ak ci digg bi nga boole ko téere bi def ko téere loxo nga takk ko incha allah boo ko defee yàlla dana la boole ci ñuy am bag kon tey li leen di indi loon ci li nga xamante mooy secret buy dox ci wàllu bag wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.